asalaamaaleykum waa Touba asalaamaaleykum njabootu Serigne Touba ak mboolem ku aju ci Serigne Touba waaye nag tey buntu bi mooy fii Touba Kër Manumbe ñuy màggalal sunu maam yu baax yi Serigne Samba Khary Dame ànd koog Serigne Mountakha Diop muy ci ñaanal waajuram Serigne Bassirou Diop. noo ngi doog a ñëw nag ànd koog tubaarkàlla macha allah jàngat TV fii nag ku fi ñëw xam ne buntu kër baa ngi nii noo ngi dugg ci kër gi fas yéene leen a wan lépp loo xam ne xew na ci màggal gi tey. sëñ Mountakha Diop mi woote nag ay bokkam yu baax yëpp a nga ko fiy fekk ndax tubaarkaal nee naa ko mën ngaa woote luy ay sées ak baas waaye nit ñi kenn moomu leen kon asalaamaaleykum ñu ànd ak yéen wan leen màggal gi li fi xew lépp loo xam ne xew na fi jàng nañ fi alxuraan jàng fi xasaayit waaye nag li xew ci màggal gi li ñu war a yendoo ci màggal gi tey jii tubaarkaal macha allah jàngat TV na leen ko wan kon na ñëpp ubbi seen i nopp te déglu xam ni tubaarkaal tey li xew ci dëkk bi fii Touba Kër Manumbe tey dana doy waar de jàngat TV daal tubaarkaala tey moom li mu yéene mooy wan leen lépp la xew ci màggal gi kon noo ngi ko ànd ak yéen tubaarkaala macha allah bisimilah. waa Optivision Plus Sénégal ñu ñëw tey ci sa màggal gi ñu bëgg nga wax ci loo xam ci ñoom rek bu baax. waaw ñoo ngi sant suñu borom bu baax li lépp moom ab innovation la boo xam ne dañ ci jublu rek mooy dimbale nit ñi ànd ko waa Optivision Plus Sénégal ñoom itamit ñu sawar ci lool ñoom it dimbale nit ñi tax leen a jóg ñu dikk ngir jàppale ñu ci loolee kon nag ñoom ñu leen sant bu baax di leen ñaanal ñu yokk ko fi suñu borom defal leen tawfeex waaw Cheikh Ahmed Tidiane Kobar mi nga xam ne mu nekk Kaolack moo ñu booleeg ñoom waaye ñoom it ñu ngi leen sant bu baax ñu am disponibilité jokkoog ñun jokkoo bu rafet ba tey jii ñu dikk teew fi kon nag ñu leen sant bu baax di ñaan liñ ci bëggoon rek suñu borom defal ñu ko ci muy ndimbal giñ ci yéene nit ñi rek suñu borom defal ñu ko ci ñoom it suñu borom defal leen ci yokk zahiran wa baatinan jërëjëf Optivision Plus Sénégal ñu dégg kàddu yi fi sëñ bi wax ñu leen di laaj yéen it maanaam seen xam-xam bi ngeen yàlla dénk ku leen soxla fan leen mën di jotee ak leen mën a def ba ñëw fi. waaw sant yàlla tubaarkalla macha allah. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm borom Tuubaa. Optivision Plus madame Pen moo ko jiite. waaw moom moo ñu fi yebal nag ñu ko ci sant di ko gërëm bu baax a baax. ndax fu ñu yëkkati rek yóbbuñu fa danañ fa teew Optivision Plus bii nag fii ci Touba ma nga ne ci boo demee jumaa ja ak tëli bi dem gëde boo fa demee rek incha allah table baa nga fa loo fa soxla ci lunette daa ko fekk am na progressif am na vision de près am vision de loin dana nekk photogré anti reflet Varilux progressif lépp au complet dana sàmm naaj bi dana sàmm lumière portable dana sàmm lumière télévision dana sàmm lépp ndax jàngoro bët moom jamono yi mais dafa doy waar trop bëri na itam waaye boo fa demee incha allah rabbi Sadio dana faju ci kattan yàlla. jërëjëf ñu gis ne ndimbal li ngeen di def ni def consultation gratuite di ci dimbale jaamu yàlla yi ba seeni weer seerut lool. déedéet seerul nag tubaab ñoo gën a yombale ci Sénégal lii Sénégal rek ku fi jaay verre ñoo gën a yombale te ñoo gën a am kile originalité ay lunettes yu original la fa am photogré anti reflet Varilux waaw. yomb na dañ lool tubaab baax ku fa dem Sadio faju. jërëjëf ku fa dem Sadio faju.